la lii lan la am na lu muy wàqi am na lu muy wàq am na lu muy suul moom Tidiane Faye mbokk yi Tidiane Faye lu muy def nii am na lu mu doon wër gis na ko ndeysaan li Nandi Fall suuloon mi ngi naan Tidiane faxasa sa tànk yi mbokk yi mi ngi consultation laaj na Tidiane laaj na Nandi arbitre sifflé na il fait 19h36 mbokk yi Nandi Fall moo ñu woon ginnaaw Tidiane Faye mbokk yi lañ jàkkaar lool Nandi Fall mbokk yi jóge ci Papa Boy Djiné Tidiane Faye jóge ci ki nga xamante ni mbokk yi moom mooy Kéwal ndeysaan mu nekk combat boo xamante ni mbokk yi ñoom ñaar Tidiane ak Nandi am daa mel ni neexoon nañ Tidiane moo jiitu lamb ci Nandi mu nekk combat boo xamante ni kenn du wax l'expérience face à la jeunesse en tout cas nekk na combat boo xamante ni Tidiane Faye dafa marqué retouram ki nga xamante ni mbokk yi mooy Nandi Fall mooy bëgg a marqué retouram waaye ak lu mënti xew nekk na combat boo xamante ne ñoom ñaar ay bërekat lañ ay ndaanaan lañ arbitre baa ngi wax ak ñoom naa leen bëre leen journée Pape Thialis di Leewtoo di ci félicité Père Max Mbargane ñi ngi lewaatoo ñoom ñaar Tidiane Faye mbokk yi moo ñu woon kanam ndeysaan moo ñu woon ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy Nandi Fall waaye mbokk yi du souhaiter un joyeux anniversaire à ma fille chérie ndeysaan muy tiré ci am naan ko loo dund doyul xale bu baax xale bu am yar naan la yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla may la borom kër gu barkeel ci barke yonent bi waaye mbokk internet du ñu suivre ñu ngi leen di ziaraat di leen baaluwaat ak bu baax a baax naan leen gis teen ndeysaan ni ngeen jàppee Kewel Info ni ngeen amee ci moom confiance di ñaan yàlla bu yàlla tas yaakaar gis nañ message yi encouragement yi gis nañ lépp waaye mbokk yi Tidiane Faye mi ngi nii ak Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall ñi ngi lewatoo arbitre arbitre sifflé waat na mbokk yi Tidiane Faye ak ki nga xamante ni mbokk yi moom mooy ndeysaan ak Nandi Fall Tidiane Nandi ñi ngi lewatoo Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall tibb na suuf Tidiane Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall ñu Leewtoo Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall ay ndaanaan lañ ay bërekat lañ arbitre avertissement am nga benn Tidiane Nandi am nga benn arbitre sifflé waat na Tidiane Faye mbokk yi le professeur de Lansar moo ñu woon kanam Nandi Fall moo ñu woon ginnaaw Tidiane Faye Nandi Fall mi ngi leen naan bëre leen ah ñi ngi bëre Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall jàppante nañ ñoom ñaar luy xew mi ngi koy mbaar da ko bëgg a tere jàpp bi moom la professeur de Lansar nee naa leen ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ ay bërekat lañ boo kii
moo tax it da ci gis bëre bu neex Nandi Fall Tidiane Faye xam naa ne bëre la ñuy dund Tidiane mbokk yi moo ñu woon kanam Nandi Fall moo ñu woon ginnaaw Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall Nandi Fall Tidiane Faye Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall ñi ngi bëre ñoom ñaar Nandi lan la bëgg da nga doon fàqat Tidiane bañ Tidiane Faye Nandi Fall bokki Tidiane Faye Nandi Fall Nandi Fall Tidiane Faye jël na ko mu bañ Nandi Fall yaa ngi bëre ak Nandaan defal attention Nandi Fall Tidiane Faye le professeur de Lansar Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall mi ngi door moom Tidiane Nandi Fall mi ngi door mais Tidiane mi ngi riposté mi ngi door sigil ma lay seen Nandi jàpp na mais Tidiane dafa jàppul moo tax bu bëgg koo xëy côté droit loxo droite bi mu koy xañ man moo ma jaaxal Nandi Fall mbokki ak Tidiane Faye ay bërekat ay ndaanaan Tidiane Faye lan la bëgg a lijjanti Tidiane Faye Nandi Fall ay bërekat lañ mbokki lu mu bëgg jàpp na tànk bi waaw laaw boobu lan la man na ko Nandi laaw boobu lan la tamit ba doo jël avertissement Nandi Fall wala Tidiane sorti bi nga def sorti bi am nga 2 avertissement waaye Nandi Fall wala dafa laaw arbitre sifflé waat na mbokk yi Tidiane Faye le professeur de Lansar waaye mbokk yi Tidiane Faye am na 2 avertissement ñi ngi lewtoo Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall kenn ku nekk ak mbokk yi dañuy calculer ñoom ñaar ndeysaan ay bërekat lañ dañuy calcul Nandi Fall ñu ngi lewtoo arbitre sifflé waat na ndeysaan arbitre sifflé waat na waaye arbitre bàyyi leen ñu bëre Nandi Fall mbokki ak Tidiane Faye Nandi moo ñu woon ginnaaw Tidiane moo ñu woon kanam ñu ngi lewtoo
Nandi Fall Tidiane Faye Tidiane am nga 3 avertissement Nandi am nga 2 arbitre sifflé waat na waa lii ba du joxe avertissement tamit Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall gi Leewtoo Tidiane sànni na Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall jël tànk bi Tidiane Faye Nandi Fall day laxé la ay bërëkat lañu Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane jàpp na ngemb kenn ku nekk am nga ngemb mbokk yi ñu xool luy xew Tidiane am na 3 avertissement Nandi am na 2 ñu xool ba am chute mën na am fii wala door fayu ay bërëkat lañu moo tax doorante yi ñuy def ñorut Tidiane Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall mi ngi rokos Tidiane Faye Nandi Fall oh temps bi jeex na mi laa nañ ndeysaan supporter yaa ngi tàccu argaay combat bi bala ñoo moytu ci avertissement lay jeexee Cheikh Bass bu Kër Massar ci loo ne ndeysaan xool ma Père Max ak Tidiane Faye ndeysaan ñi ngi communiquer ñoom ñaar ñi ngi waxtaan mi ngi wax ak moom Tidiane Faye ndeysaan Tidiane Faye Nandi Fall ndeysaan waaye xoolal ma Nandi moom it ak manager am Père Babou la ilaha illallah kenn ku nekk ak sa manager Nandi ngi wax ak Père Babou Tidiane Faye ngi wax ak Père Max ndeysaan Tidiane Faye le professeur de Lansar ndeysaan ndeysaan mbokki internet yéen ñëpp maa ngi leen di ziar waa Bib Diop Ardo taxaw na Brise de Mer numéro 2 ak Petit Lo taxaw na mbokki déjà mu nekk combat yoo xam te ne combat espoir la yu neex a neex waa Modou Lo ñu ngi koy félicité waat bu baax a baax encore une fois di encouragé Boy Niang waaye ndeysaan sama gars yi maa ngi leen di ziar sama doomu ndey ndeysaan gis naa ni ngeen ñuy encouragé gis naa fi ngeen teg Kewel Info barke yonent bi kenn du yéen Daouda Ka Nabou Cissé Pape Faye sama gars yi kenn du yéen Boubacar Ba ndeysaan Aliou Ngom non Mor Kankang Talfa taxawul loolu fausse information la
Moussa Sarr maa ngi lay ziar di leen bëggee yéen ñëpp kër yi gayen mbës taalibe Bamba maa ngi lay ziar sama xarit bi waaw kër yi na bari Xaadim kat maa la raw ndeysaan sama gaay yi kër yi na bari yéen daa mel ni samay xarit ngeen de kër yi waaw waa kër yi Koppe Diouf man bëggee naa la wéer Mama Lamine 2 waaw dafa waroon combat ndeysaan maa ngi leen di ziar yéen ñëpp barki yonent bi Mor Diop Jibi Diouf Mamadou Sarr merci Adama Ndiaye maa ngi lay remercier bu baax a baax gars yi barki yonent bi kenn du yéen ndeysaan da ngeen a baax Cheikh Awa Balla maa ngi am jàmm bu baax alhamdulilah Nabou Cissé sama gars yi ndeysaan yéen a baax barki yonent bi man yéen rek laay topp barki Seydina Mouhamed da ngeen a baax da ngeen a fidèle sincère waaye mbokk yi ñu ñëwaat ci combat bi Chéri Hippo kooku sama maam la daf may maamoo rek aja mbokk yi Nandi Fall ak ki nga xamante ni ndeysaan ak Tidiane Faye arbitre sifflé waat na mbokk yi ndeysaan Nandi Fall am na 3 Tidiane Faye du moins am na 3 avertissement Nandi Fall am na 2 gannaaw ba mi-temps yi demee ñu ñëwaat ndeysaan mais yéen ñëpp maa ngi leen di ziar barki yonent bi ndeysaan journée Pape Thialis Faye la muy Nandi Fall ak Tidiane Faye di ci félicité Père Max ndeysaan moo def combinaison combat bi gars yi ndeysaan kër yi je suis très ému non kër yi moom dafa cee kontaan barki yonent bi kontaan naa de waaye ñu ñëwaat ci combat bi Lamine Ndiaye Fall maa ngi lay ziar bu wér barki Seydina Mohamed waaye Tidiane Faye ak Nandi Fall mbokk yi ñu ngi ci diggi géew bi man tamit yéen rek laay topp barki alxuraan man yéen rek laay topp yéen da ngeen a baax yéen a may dooleel sama gaay yi waa diaspora ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu wér ko ni ma ko waxee rek national international waaye Tidiane Faye mbokk yi moo ñu woon kanam Nandi moo ñu woon ginnaaw Tidiane Faye mbokk yi Lansar lay waree Nandi Fall écurie Grand Yoff ndeysaan laay ñaan maa ngi lay ziar bu wér laay ñaan borom États-Unis maa ngi lay ziar di ziar sëñ Cissé bu sëñ Babacar maa ngi koy ziar sama papa jooju ndeysaan maa ngi koy ziar bu wér taalibi sëñ Babacar waaye di ziar waaye mbër yëpp kulim doo matal waaye Tidiane Faye ak ki nga xamante ni Nandi Fall mbokk yi ñu ngi si diggi géew bi ñu ngi lewato ndeysaan Tidiane Sall merci beaucoup jëla ci tànki la dem li lan la Tidiane da ko bëggoon a juumlo na ko waa ñi ay ndaanaan lañu la Tidiane Faye Nandi Fall lu xew ku Tidiane professeur la Tidiane technicien la Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall ba xool luy xew mi ngi koy xëcc fan yi jëli bi xew na de Nandi Fall ak Tidiane Faye mbokk yi Tidiane Faye lan la nar le professeur mi ngi na tekk di déglu Nandi Fall mbokk yi moo nekk ci kaw lu xew Nandi Fall xëccaat na ko ndeysaan Nandi Fall Tidiane Faye mbokk yi luy xew Tidiane Faye moo nekk ci kaw moo nekk ci suuf du moins Tidiane Faye Nandi Fall 3 appuis Nandi Fall Tidiane Faye moo nekk ci suuf mbokk yi Tidiane Faye moo nekk ci suuf Nandi moo nekk ci kaw luy xew Tidiane Faye Nandi Fall ñoom ñaar ñi nga tekk ñi nga liggéey ba tey le professeur de Lansar moo nekk ci suuf Nandi Fall defal attention yaa ngi nekk ci kaw mais ki ngay bëri jine la Tidiane Faye Nandi Fall lu bëgg boof na ci kawam ba tey deful 4 appuis boof na ci kawam moom Nandi Fall Tidiane Faye waa kii mi ngi nara ci kawam di Nandi Fall Tidiane Faye ba tey bopp bi mi ngi ci kaw bopp bi ba tey da koo teg fii ci naq bi la ko teg Tidiane Faye
luy xew arbitre baa ngi yeddu teel ma arbitre bi jeexagul ba tey xoolal ma arbitre bi Khalil ba tey jël amagul Nandi Fall Tidiane Faye da koo bëgg a xëcc nga yaakaar ne bu poussé xëcc ko bopp bi du laal Tidiane Faye jug na waaw moytul bala ngaa daanu Nandi laa ilaha waaw laa ilaha illallah waxoon naa la kii jine la waxoon naa la kii jine la Nandi Fall billahi ne woon naa ko combat bi jeexagul Nandi Fall c'est le professeur waa kii jine la di waay kii technique la woo Tidiane Faye waay billahi ne woon naa leen combat bi jeexagul ne woon naa leen combat bi jeexagul de waay Tidiane Faye yaa mën a bëre waay waa Tidiane lu xew VAR dafa war a am arbitre waa VAR amul lu xew Nandi am na lu muy wax de VAR amul arbitre c'est le maître du terrain waaw arbitre c'est le maître du terrain la ilaha illallah la ilaha illallah li ma woon ndax VAR am VAR nekkul ni combat yëpp dañ ko war a indi buñ demee ba indi VAR combat yëpp dañ ko war a indi mais mënuñoo jël combat yi indi VAR combat yi ñu bañ a indi VAR erreur baa ngi nii ndax mënuñoo bàyyi loo jël amul Tidiane daa nekk jinne rek mais jël amul man de yuuxu woon naa nee naa leen Tidiane Faye jinne la ndeysaan Tidiane Faye mbokk yi ak Nandi li moo war na VAR bi daa war a ñëw chaque jour arbitre sifflé woon na mbokk yi dund nañ combat bu neex man Tidiane Faye mi man Tidiane Faye mi moom lan la luy problème am Tidiane Faye Nandi Fall en tout cas mais Nandi Fall nag félicitations à vous wax dëgg yàlla nag ñoom ñaar ay bërekat lañ franchement non carte d'appui amul Tidiane Faye man doole rek lay jooy ci moom mais Tidiane Faye mi soo amee doole gëm naa ne pour mu daanu dina metti non il est le vrai professeur franchement wax dëgg yàlla Tidiane Faye professeur la waaye Nandi Fall mi tarkal la de waaye mbokk yi ñu suivre sur Kewel Info Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall mbokk yi Tidiane Faye moo féete à gauche Nandi Fall moo féete à droite instant bi nag Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall lii rek a tax nag VAR bi ñu war koo continuer muy lamb bu mag lamb bu ndaw ñoom ñëpp dañoo war a ñëw vu que dem nañ ba ne VAR am na kon donc amul lenn lu ñuy xaajale mais tey bu fi VAR nekkoon amaana peut-être dinañ am lu ñu leer mais am na ñoo xam te ne tey ñi ngi naan Tidiane daan na mais nag arbitre c'est le maître du terrain waxuñu ku daan ak ku daanu en tout cas dund nañ léegi combat bu neex dund nañ lu bëre bu neex macha allah Tidiane Faye mbokk yi am na 3 avertissement Nandi Fall am na 2 avertissement ñi ngi leewatoo ñoom ñaar Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall le professeur de Lansar Nandi Fall l'enfant chéri de Grand Yoff ñoom ñaar ñëpp ay bërëkat lañ lu xewaat ñoo leen ci diggi géew bi lañ leen wax Abdou Aziz Ndiaye maa ngi lay siyaar bu wér a wér arbitre sifflé waat na Tidiane lan
am na lu muy kaas Tidiane Faye parfois moo arbitrage yi war nañ koo xoolaat parfois moom da ngay ree ba tas waaye mbokk yi suivre sur Kewel Info Tidiane Faye la mbokk yi ak ki nga xamante ni ndeysaan moom mooy Nandi Fall waaye di siyaar sama mbokk Moustarchid yëpp ak sama mbokk Moustarchidaat yëpp ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp ku lim doo matal ndeysaan waaye mbokk yi Tidiane Faye moo ñu woon kanam Nandi Fall moo ñu woon ginnaaw Tidiane Faye Nandi Fall Tine Vieux maa ngi lay ziar ñoom ñaar ay bërekat lañ mais duñu ay xeexkat Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall waaw Seydi Mouhamadou Moustapha Sy kenn du moom barke yonent bi daa mel ni ñi ngi ñamante de door fayu boobu dal na de crochet boobu dal na de waa Tidiane Faye amul garde de yooru na moom Nandi Fall Tidiane bul génn bala nga am carte avertissement Tidiane am na la muy signalé lan lay signalé Tidiane Faye Tidiane Faye Nandi Fall ñu bala ñoo jekki moom ci avertissement lay jeexee Tidiane Faye Nandi Fall mi ngi door ci suuf Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall Tidiane Faye Nandi Fall sama birthday le 11 janvier la dégg ngeen dama bëgg ngeen ñaanal ma yéen ñëpp mbokki internautes yi yéen ñëpp bëgg naa ngeen ñaanal ma inshallah le 11 janvier Momo TV waaw DMWM rek lañuy topp temps bi jeex na temps bi jeex na de temps bi jeex na de temps bi jeex na